Sénégal nuyu naa leen man le ambassadeur tey nag suma live bi dama ko jagleel suma mbokk activiste yi parce que jàpp naa ne am nañu combat boo xam ne instant bi ñun ñëpp war nañ ko mën a affronter war nañ ko mën a song muy suñu jubluwaay parce que ci suñu biir am na koo xam ne am na ay jafe-jafe ñu koy wax Ousmane Tounkara mais am naa seetlu ni ñu ngi continuer di divertiru ci kaaw Ousmane Sonko Adji Sarr te ci suñu biir ci soldats yi am ci ku daanu koo xam ni ci xare la daanoo am ci blessure boo xam ne soxna ñu soutenir ko ma leen di ñaan li lay rusali ngeen bàyyi ci xel te xam ni mën na dal kenn ku nekk ci ñun. C'est vrai ñun ñëpp ñoo bokk tool bi mën nañoo bañ a bokk waar nag ndax kenn ku nekk ni ngay gisee kenn ku nekk angle bi nga jëlee sa combat parce que jàpp naa ni nit buy wax lu jagadi ci am réewam wala lu doxul ci am réewam wala am réewam demul da koy wax ci ni mu ko impacté man lépp lu may wax ci sun Sénégal rek dama koy chiffrer man ci impact bi mu am ci man li tax sama réew gisuma fa sama bopp li tax sama réew baaxul ci man li tax sama réew mënuma faa jariñu lu tax sama réew jariñu ma lu tax loolu laay détaillé muy laal angle yu bari nag angle yi muy laal nag parfois mën na tomber ak politique mais parfois mën na bañ a tomber politique tomber sax ak diine wala culture parce que dafa am ñoo xam ne sinti nii groupe yu bari yoo xam ne ñoom ñoo séddoo askanu Sénégal moo tax may laal fu ne mais ñun ci suñu biir ñun activistes yi dafa am loo xam ne nag dama koy ñaan comme état moo ñu ëpp doole te effectivement état moo ñu ëpp doole parce que fii au niveau des États-Unis fii bu dee liberté rek ak les droits humains liberté d'expression ci wax lu la neex même président wu réew mi fii da ngay taxaw wax ko lu la neex du mujj fenn mais bu ñu demee ba ku mel ni Ousmane Tounkara tey état du Sénégal déposé plainte boo xam ne jaar na ci FBI mujjee ci loxo immigration te bu ñu ñaanul wala yàlla jàpp ci dëgg-dëgg ci déportation la jëm dañ koy déport delloo ko Sénégal te mu nekk fi yàgg fi loolu am fi njaboot di fi am ay teraangam di fi faj ay suturaam di fi suturlu donc loolu day nekk loo xam ne day wane ni état du xeex du moroomu kenn état moo ñu ëpp doole ñu ñëpp te dégg naa ne am na benn plainte bu ñu teg ci suñu kaw boo xam ne képp ku nekk à l'étranger di yor micro wala ngay jël ay responsabilité di jël téléphone di wax état déposé na plainte boo xam ne yow ci sa bopp mën nga tomber ci boobu kàddu ëllëg kon war nañoo soutenirante te xam ne instant bi loolu moom mooy combat bi nga xam ne moom mooy combat bu am solo bi muy kaaw Ousmane Tounkara may ñaan état du Sénégal ñu woyofal xam ne ñun ñëpp ay doomu réew mi lañu te li ñuy jaxtu bu ñu mënoon a toog biir Sénégal di ko fa ñaxtu duñ ko def donc loolu dama koy ñaan état du Sénégal di ko ñaan président Macky Sall di ko ñaan le ministre son ministre des affaires étrangères di ko ñaan le consul du Sénégal aux États-Unis wala ambassadeur yi fi nekk muy ambassadeur bu diplomate bi ak bi nga xam ni moo représenté les missions de Nations Unies ma leen koy ñaan ñu fexe woyofal mbir mi ba Ousmane Tounkara delluwaat ci liberté su weesu loolu nag comme état moo ñu ëpp doole may ñaan suma mbokk activistes yi ma leen di ñaan yéen ñëpp li lay war a soli il faut que nous soyons cohérents nous devons être cohérents dans ce que nous combattons lu ñuy xeex war nañoo mën a am ay angle yoo xam ni dañ ciy xeex ba ñu xam ni ñun li sikk ci réew mi moo ñu ñor mais pas xeexu parparloo xeex boo xam ne da ngaa bëgg benn politicien wala da ngaa bëgg benn sëriñ wala da ngaa contre benn tarixa wala da ngaa bokk benn idéologie wala da ngaa am benn mouvement booy défendre tax nga yor sa micro di wax yoo xam ne tamit adduna bi yëpp dañoo àndandoo tënk ko codé ko ni wax ji kenn waru ko wax ñoom ñëpp ñu ànd ratifié ay loi ni wax ji képp ku ko wax dañ lay boole ci xeetu doomu aadama yi nga xam ni ñoom ñooy danger adduna bi yooyu war nañ ko war a mën a moytu quelquefois dama naan on se fait trop intellectuel c'est vrai am na ay intellectuel ci suñu biir mais parfois moom ay intellectuel yu malhonnête ci suñu biir wala ay intellectuel yu bête ci suñu biir mën naan sax man ci laa bokk mën na maa malhonnête mën na maa bête ndax àdduna moo demee noonu mais war nañoo mën a tënk li nga xam ne àdduna bi yëpp dañ cee àndandoo ni lii bëgguñu ku ko jéggi ndax ñëpp xam nañ ni droit de l'homme fii la ëppee donc bu ñu demee ba teg ku mel ni Ousmane Tounkara loxo damay profité ci occasion boobu noonu di leen ñaax yéen suñu mbokk activistes yi activisme du caaginu da ngay bëgg mbir bëgg a contre meneen mbir activiste boo ko nekkee da ngaa war a xool li sikk
ci sa réew li nga xam ni mooy yàq sa réew li tax sa réew jagul li tax doomu aadama sa réew matul te loolu dafa bari ay filières yu mu laal ay secteurs yoo xam ni ñoo yàq réew mi comme nu ma koy waxee waaye jekki-jekki rek singili benn affaire ba pare ñi ci ëpp 80% yi état rek la ñuy singili te nit ñi dafa mel ni ñun ci suñu bopp suñu xam-xam dafa desee màcc jëm ci wàllu woowu ndax état du nit état du président Macky Sall damay am habitude naan Sénégal suñu gaal la ñun ñëpp bu ñu nekkee ci gaal gi ñu joo gaal gi demul dañuy bu ñu jekki-jekki rek singili borom gaal gi nañu xool ñun kenn ku nekk ci ñun fi nga toog ci gaal gi lan moo diis ci gaal gi ci ëmb bi nga yore nga dindi ko sànni ko ci biir géej gi su ko defee bu ñu joowee gaal gi dem mais ñëpp dañuy jóg rek état te état mooy kan état mooy man état mooy yow état mooy kële peuple bi le peuple sénégalais moom mooy état dañoo boole nag seenu doxalin ak seeni gis-gis ak fi ñu bëgg réew ma jëm fa ñu boole ko mu nekk aw xob ñu jox ko kenn nit muy jëmmal doxo développement boobu ak njariñ loolu nga xam ne moom lañ ko denk pour suñu réew dara war a dem pour suñuy doom yi juddu suñu njaboot giy juddu ñu war leen a mën a taxaw ci am paj war leen a mën a taxaw ci ab dund war leen a mën a taxaw ci am njàng peut-être ñooñu ñu defar leen ba ñu mën a taxaw ñeneen ak ñeneen ñi mujjee juddu donc état boobu noonu ñun ñëpp la léegi ki ñu ko dénk nga xam ni moom moo ne ca bopp ba muy président Macky Sall wala muy Ousmane Sonko wala Karim Wade Khalifa Sall comme ci mënti doon su nekkee ñun dañ ko jébbal leen ngay ba pare ñun defuñu lenn lu koy accompagner pour suñu réew jëm ci kanam kon su boobaa du mën a dem te effectivement Sénégal noonu la bindoo état ñun dañ koo wóolu ci ay xob jox ko ne ko suñu njàng suñu paj suñu lekk suñu tëdd suñu naaw suñu sécurité yaa ko yore mais ñun defuñu lenn lu koy dëggal lu koy dooleel pour mu war a mën a yore loolu parce que ñëpp xam nañ ni Sénégal am na yeneen organisation yu fa nekk ay organisation religieuse yoo xam ni ñooy xirtal dañoo exploiter askan bi seen xel dañoo exploiter suñu xel ils nous ont hypnotisé nos cerveaux que ñoom li ñuy wax ak li ñuy bëgg moom la ñuy gën a bëgg a dégg que li nga xam ne sinti ni maanaam moom mooy liy jariñ réew mi te état war koo diriger c'est-à-dire Sénégal dafa mel ni dafa dem ba mel ni sénégalais bëgg a dégg dëgg moo ko gënal bëgg a dégg li gën ci moom donc Sénégal bëgg wax ko li mu bëgg a dégg moo gën nga koy wax li gën ci moom dafa dem ba réew mi terroriser nañ ko ba kenn ñemeetu la wax ci ñaari boor ñi faral boo faral Ousmane Sonko ñemee woo ko wax dëgg parce que dinañ la wax loo xam ne ba nga juddoo ba léegi ba soo ko dégg soo faral lu tarixa yi mënoo faa wax dëgg parce que dinañ wax loo mus a dégg soo faralee nguur gi ñi ma wax dëgg boo ko waxee foo mënti nekk mu jëli la léegi kon lan la ñuy def nga fexe ba combat bi nga nekk nga cohérent ci honnête yi nga xam ne bu ñu la jëlee fii yóbbu la Sénégal nga mën a continuer sa combat même bu fekkee da ngay nëbbatu di ko def nga koy def parce que nag combat bi ñu bari dañoo comprendre nu mu demee mais feebar la boo xam ne dafa nekk ci ñun te feebar bi ñun ñooy docteur yi te docteur bi garab gi nga xam ne moom ngay mën a jariñoo pour wér mooy wax il faut nga wax bu la feebar bi dalee loolu la ñu bari comprendre mais ñun ñi ci nekk nga xam ne ñun comprendre nañu ni mënuñoo bañ a wax suñu responsabilité la ñu wax mais suñu responsabilité la ñu tàggat suñu bopp ba bañ a taqalikoo ak nite tàggat suñu bopp ba bañ a taqalikoo ak nite donc loolu moom lu am solo la te war nañ koo gën a mën a bàyyi xel may inviter tous les patriotes et tous les activistes ñu gën a dëggal suñu bopp gën a fagaru gën a nammaat suñu xel yi ba xam ni ñun askan bi la ñuy xeexal ak njariñal réew mi man damay am habitude di ko xam man Sénégal defaluma dara yàlla jox na ma chance wala malchance mu wax àdduna bi xam ni Sénégal war naa mun a mel ni France li ko tënk lu tuuti la te li ko tënk li ci ëpp nag sénégalais yi bëgguñu koo dégg man loolu nag laay wax combat la boo xam ni maa ko opté lu ma ci góobee gar ko xëy na man maay prochain même liste bi nga xam ne ñoom la ñu war a dipot ñu dellu Sénégal man maay prochain bi man naa nekk on sait jamais mais boobaa tamit dinaa bëgg yéen activistes yi nga xam ne yéen ak may déglu ngeen may taxaw moo tax ma bëgg ñu àndandoo taxaw Ousmane Tounkara di ñaan ma jàpp ne nag loolu moo war a nekk suñu combat essentiel en ce moment ñu jóge ci détails ay yeneen yi nga xam ne amaluñu benn njariñ parce que kenn ku nekk ci yéen ak foo mënti nekk ci biir àdduna bi état du Sénégal bu ñu la bëggee teg loxo dinañ la teg loxo loolu moom comme Amérique lañ ko réussir rawatina ñi nekk ay français ki Belgique ay Canada ki Russie moom jëlale naa leen donc booy boo ñu bokk ndey bokk bàyyi te xam ni combat bi ñoo ko bokk mais nag ñu nangoo am suñu ay divergence parce que du ñu ñun ñëpp rek ñoo bokk fu ñuy benn pensée unique amatul fenn ci àdduna bi amul réew wala benn idéologie benn xalaat boo xam ne ñëpp ñoo bokk nu ñuy xalaate même l'islam bi nga xam ne ci la ñu bokk ñi ëpp ci ñun bokkuñu ni ñuy xalaatee ñii dañuy tabaski tey ñii tabaski suba ñii tabaski ginnaaw suba et ñu def ko ci jàmm kenn ku ne nangul ko sa morom man jàpp naa ne loolu amul leneen lu ko gën
nañu nangu ñun ci suñu biir kenn ku ci nekk gis-gis boo mënti am ñu bàyyee la ko xam ni ñoo bokk waar wi ñoo bokk tool bi mën nañoo bañ a bokk waar. waaw Sénégal nuyu naa leen tey moom dama ne woon lii laa leen indiloon jagleeloon ko suma mbokk activiste yi jërë ngeen jëf.